léegi rek sama xel daa nekk ci bi nu jëlee sées bi teg ko fii sang bi toog war a waxtaan ma gis mbind moo xam ne sëñ Tuubaa daa wax ne des na diir bu gàtt kuy wax ne nee naa te muy dëgg duutuñu nangu mu koy waxe fi suuf fu kawe la koy waxee. man gis naa mbind mi ci loxoof sëñ Alxaaji Mbakke mu tekkee ne loolu li muy tegtale mooy jamono bu nekk sëñ Tuubaa darajaam day yokk di yéeg darajati taalu wa laysa tanxafid wa man naxa min al wara xafdu xafid jamono bu nekk rek sëñ Tuubaa darajaam day yokk waaye jamono ju nekk kennam gi moom sëñ Tuubaa ak beru gi mu beru di gën di feeñ di gën di wér di gën di leer sëñ Tuubaa jiitu ñépp ci wax lu kenn waxul jëf lu kenn jëful am lu kenn amul moo tax bu ma doon la misaal sëñ Tuubaa dama naan lan sëñ Tuubaa mooy acteur ñi nekk fii léeg-léegi ñuy seetaan ab filmo boo koy seetaan jëmmi acteur bi suye film bi kooku du faatu danañ ko dóor danañ ko xas danañ ko fetal danañ ko jam danañ gas ak kàmb tàbbal ko ci luy rey lu nekk danañ ko def waaye jëmmi acteur bi suye film bi kooku du faatu ma ne kon acteur principal bu l'islam mooy Cheikh Ahmadou Bamba ma andil la bayit bi la in kaana xayral xalq awalu xaalibin fa haza bi hamdillahi axiru xaalib kooku mooy acteur principal bu l'islam Cheikh Ahmadou Bamba loolu moo tax woykat ba muy woy Serigne Touba daf koo kennal dafa wax ne ku lay def moroom it xam na ne xel yaa ko man mbokk yi loolu doy waar ku lay def moroom it xam na ne xel yaa ko man xam nga bu delloo waatan wax ji ci sëriñ bi day oyof waaye moom mu lay def moroom moom xam na ne xel yaa ko man lewet gee tax ñuy dendandoo waaye noonu la ku not gay ne not segg ak mbëfër daq ñey mu daw du zooroo ki booy laggalte way yàlla gis na la waaye xoolal lewet gi mu tudd ci biir bi ko sëriñ Muusaa Ka di jàngale lan la wax dane sëñ Tuubaa dafa lewet ndax karaama ki xar baax ak wilaaya ki mbooti xol ku leen masa am sël boo kudul yow sëriñ Tuubaa karaama xar baax ak wilaaya ak mbooti xol ku leen masa am sël boo kudul yow sëriñ Tuubaa kudul yow dadaa sël boo ko dëkkoo ko rekk ngëm di alkeeka yàqanteeka fàddee ko roy Tuubaa nga yor yiita làmboo rahmatallahi yàlla wet li ngay muñ te man ko faj amoom kem sëriñ Tuubaa moo tax sëriñ Tuubaa dafa yéeme dafa am ku ñuy tudde Ahmadou Bamba am ku ñuy wax Xaadimu Rasuul am ku ñuy wax Abdullahi ak al Abdul Xadim tolluwaayu tur yooyu mooy ixtilaaf di wuuteeg taalibe yi Ahmadou Bamba takk ndeer la Xaadimu Rasuul di jëmm Abdullahi di xel al Abdul Xadim di ruux turu ruux kooku moo andi ne sëñ Tuubaa kenn xamu ko mooy andi xaabat maxaami an siwal baaxil karim wa innani abdun xadimun la yarim jëmmi Abdul Xadim yonte bi alayhi salaatu wasalaam alxuraan da ko wax ne ko nit ñi buñ ñëwee ci yow di la laaj lan mooy ruux na nga leen wax ne ruux moom mbirum suñ borom la yasalunaka ani ruux xulli ruux min amri rabbi kon mooy tegtale ne jëmmi ruux moom kenn xamu ko kon sëñ Tuubaa kenn xamu ko moo tax wa yaxlaxu ma la taalamun mooy sëriñ Tuubaa Ahmadou Bamba mooy takk ndeer bi Xaadimu Rasuul di jëmm Abdullahi di xel Abdul Xadim di ruux loolu nag
li tax ma ne mooy ixtilaaf di wuuteeg taalibe yi dafa am ñoo xam ne Ahmadou Bamba képp lañ jàpp ci sëñ Tuubaa mooy doomi sëñ Mbàkke Anta Sali ak soxna Jaaratullah moo gën a jamono Saran 1270 ci Mbàkke Bawal alxaaji Hamid bin Osman al Fuuti li Turliyu bi muy misaal loolu xat wulidal xadi